ñun duñu ay bandits ñun duñu ay agresseurs ñun duñu ay dealers on est des honnêtes citoyens ñu indil ñu armée indil ñu ay oto wër cité bi bëgg ñoo tiitloo mais ñun duñu ay ragal ñun ay sëtu fii xoolal fii ay sëtu Soundiata Keita ñoo fi nekk ay sëtu Alboury Ndiaye ay sëtu Lat Dior Diop fii ay ci Touba ñoo fi nekk fii ay jàmbaar ñoo fi nekk fii du ku ñuy ragal te la jeunesse restera ferme il faut arrêter l'intimidation. asalaamaaleykum mbokk internet yi asalaamaaleykum mbokk Sénégal asalaamaaleykum mbokk diaspora bi ñu ngi nuyu ñëpp ku si ne sa tur ak sa sant di siyaar ñëpp di baalu àq ñëpp si ki nga xam ne moom Korité gi ñu génne nii di baalu àq ñëpp di siyaarawaat baax bu baax ñi nga xamante ne ñooy topp c'est le bon sens su nekk tey nag ñu ngi suñu émission suñu biir dañ ko daan def ci yeneen i gox tey nag émission suñu biir sens bi dëgg-dëgg mooy fii ndax tey nag ñu ngi suñu biir nag mooy Cité Apix man fii laa dëkk di nuyu bu baax a baax Kona waaw mbokkum réew mi tey dafa génn dem fi ba fi nga xam ne moo di Diourbel ànd ak ki nga xam ne moo di Bamba Mboup ñu am benn émission bu ñuy dox foofu noonu amoon na yéene teew trop nag waaye dafa fekk ne boobu kale woon nañu yoon boobu ba pare ba fi ne ni esa fi may waxee yéen nii sax dem nañ fi nga xamante ne moo di Diourbel ànd fa ak Bamba Mboup léppam xolamam léppam mu ngi fii tey ci jotaay bi neewoon na bu sañoon tey day fekk jotaay bii nii ndax jotaay bokk na jotaay yi ko gën a ñor ci jotaay yi waaye nag yàlla moom moo bindoo noonu peut-être dogaloon na ni yoon wi la waroon dem du fekk tey jotaay bi waaye di nga xam ne rek yéenam lépp mu ngi fi waaw di siyaar bu baax a baax ñi nga xamante ne tey mooy waa Cité Apix di siyaar le président seen grand seen papa Lamine Dia ak Makodou di siyaar ñëpp waaw di noonu la ñuy def rek waaw daal di fexe jox suñu papa Lamine Dia mu nuyoo daal di bu joxe ba pare jox ñu Makodou mu nuyoo ba pare bu ñu ko defee ñu mën a daal di tàbbi li nga xamante si mooy ci émission bi ah suñu papa Lamine Dia nuyu naa la. asalaamaaleykum maa fay naa la Babacar. maa ngi ci jàmm. waaw ñëpp ak si jàmm alhamdulilah. waaw di profité di nuyuwaale waa Cité Apix bi yëpp. mag xale góor mag ak ndaw. jigéen ñeeg ñëpp. waaw di ñëw tey dem kontaan. di ñëw fi def émission par exemple ak c'est le bon c'est le bégué. télé askan wi. nga xam ne par exemple tey fii la sosoo bi Cité Apix bi ñu dëkk. waaw kon nag mbégte lay doon topp pour ñoo ñëw tey wax ci mbiru cité bi. ah kon ñu jox ma code rek mu wax ci nuyu waa Cité. waaw asalaamaaleykum donc maa ngi nuyu waa Cité Apix yëpp donc di nuyu aussi ñi nga xam ne tey jii ñoo def émission bi ak c'est le bon c'est le bégué bi nga xam ne tey jii Kona initiative lam la donc di ko rafetlu aussi parce que télé en ligne bu ñuy suivre la bu baax ci Sénégal. donc ñuy ñaan yàlla tamit ci émission bi yàlla na yàlla def ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim jeexale ko alhamdulilah rabbil alamin merci beaucoup. waaw kon noonu la ñuy def rek daal di tàbb li nga xamante ne mooy di si waxtaan wi ba tey yéen a ngi seen émission c'est suñu biir di ànd ak seen bi di C'est le bon TV ñu war a jox suñu papa Lamine Dia mu leeral lañu ci point bu njëkk bi maanaam point bu njëkk bi mooy historique yi dëkk bi lu waral dëkk bi. waaw suñu teewaay si ak lu waral dëkk bi ba tax ñu ñëw fii tey ci dëkk bi historique bi maanaam suñ ko mënoon laaj résumé daal. ci résumé waaw ñëwaat ci loolu parce que boo xoolee Cité Apix. mooy zone de recasement Tivaouane Peulh kii Kër Massar. parce que li sabab bi mooy ñun dañoo dëkkoon ci benn axe boo xam ne. gars yi bi état du Sénégal demee ba am benn projet bu ñu autour à péage. ak plus 1 plus 2. tracé boobu moom la Abdoulaye Wade calculé woon. ak ay partenaires am yi ay banque mondiale. ak yenn organisation internationale yi. ñu xool ñu ne autoroute à péage dafa war a jaar te loolu dafay dimbale askan bi ci dem ak dikk bi. waaw ñu tracé benn yoon. fan ñun yàlla def ñu bokk ci tracé boobu. bi état Sénégal ñëwee wax ak ñun xamal ñu ne bon njëriñu tali bi. ñun en tant que citoyen. nga xam ne par exemple dañoo bëgg a jëriñ suñu dëkk. su d'accord nañ pour dem. mais bala ñoo dem aussi il faut ngeen calculer bu baax fa ñu mën a jox par exemple ba xam ne fi ñu jëm mooy gën fi ñu jëm mooy gën fi ñu jógee. loolu yëpp ñu waxtaan ci ak état Sénégal ba ñu d'accord ci loolu moo sabab tey jii Cité Apix bi ngay dégg muy site de recasement Tivaouane Peulh Kër Massar. waaw bi ñu ko defee ñu recensé kër yëpp ñi nga xam ne lañ ci bokk. tey moo tax tey par exemple tey ñu ñëw fii dëkk fii loolu nag la ñuy déplacé ci condition yooyu te boo xoolee loolu yëpp mooy affaire de citoyenneté. parce que dañ ne bu état soxlaa ay doomam soxla. ay doomam dañuy mën a bàyyi état mu defar
parce que booba njëriñ bi mooy ëpp parce que day nekk lu nga xam ne njëriñu askan bi yëpp lay doon. loolu nag la population yi sacrifier seen lépp bu ñu fàtte am na ñoo xam ne fa la ñu juddoo. màggee fa dafay 40 ans 50 ans. mais population dañoo sacrifier lépp. xool li ñu bañ ak li ñu bëgg ak lu leen neex na xari daal di ko teg fële daal ne kon nag état jóg nañu foofu suñu bagage ñu dem. loolu ci lañ nekk ak ay conditions yi jafe aussi mais teewul ñu sacrifié wu ba ñëw tey ba dëkk fii. loolu nag mooy mbir moo indi dëkk bi nii. loolu la ñuy wax tey cité APIX parce que APIX mooy ki nga xam ne par exemple tey moom moo yoroon travaux yi. ñu dàkkante leen ko cité APIX mais zone de recasement la. zone de recasement nag boo ko déggee mooy état de am foofu da koy soxla. mu jëlee la foofu jëlee ci benn site ku ñu recaser lay doon. parce que fa foo nekk ñu jël la foofu recaser feneen loolu moo di tur boobu site de recasement. moo di tur bi. moo di tur bi site de recasement nag boo ko déggee. mooy ñi fa dëkkoon ñoom ñooy prioritaire ñoom rek ñoom droit ñëwaat ci site de recasement bi. parce que day mel ni par exemple domaine privé lay doon en ce moment là parce que dafa fu ñu leen jël indee ko fii. tey mën nañu wax dafay mel ni camp militaire. moom ne par exemple dañ ko tracé ba pare daan ni fii camp militaire la militaire rek ñoo am droit nekk fii. kon site de recasement bi mën nañu wax ne par exemple ku dul déplacé. amoo droit nekk fii. loolu moo sabab lii tey par exemple tey ñun nous sommes des recasés. zone de recasement de l'autoroute à péage. piste 1 piste 2 piste 1 boo déggee mooy Pikine irrégulier sud 1. après deuxième phase muy Pikine irrégulier 2. ñu jël ko tracé ko def ko 72 hectares. aménagé ko ci 2039 maisons. 2039 maisons yooyu boo demee APIX booy jël kër ci la ngay tànn plan bi nga bëgg. ci lañ lay jëlee dugal ci base de données yi base de données boobu ñu jël ko nag jox ko gouverneur ci autorité gouverneur moo lay réinstallé. après APIX def suivi mu nekk un titre transféré. xam ne état bi da ko jël transféré ko à l'APIX. APIX bu ko jëlee nag teg ko ci loxo population yi gars yi ñoo lay les gouverneur mooy li jënti kayit yi moo ko impôt et domaine ba jox sa titre de propriété. ñun titre de propriété bi ñu am mooy droit de superficie. la ñu am droit de superficie moo titre foncier yi ñoo yem même propriété même condition la. amul looy fay 25 ans la ba 50 ans ba 100 ans yow yaa koy jël transformé ko titre foncier nga dëkk foofu. donc loolu mooy li sabab par exemple tey ñu dëkk fii nekk ay kii donc buy ñëw aussi daf équipement yeeg yëpp dañ ko mettre à la disposition des populations. populations yi ñoo xool ñoom nan la ñuy defaree seen dëkkuwaay parce que boo xoolee acte 3 de la décentralisation bi. yoo xam ne état du Sénégal moo ko si ak les populations mooy population yi dañuy am droit de regard. ci seen dëkkuwaay. di ko doxal parce que ñoom léegi c'est des membres à part lépp lu état bi soxla te ñoom arrangé wu leen am nañu droit teg seen veto. daan na ñun lii kat arrangé wuñu nii ak nii lañ ko bëggee donc waxtaan ba jubóo lay doon. su fekkee ne par exemple intérêt bi population yi am moo ëpp doole li nga xam ne état moom la am li population yi am loolu la ñuy acté. loolu moo tax par exemple tey jii ñu taxaw fii li nga xam ne par exemple tey jii espace yi muy maanaam li nga wax li nga xam ne par exemple bandi yi. haute densité à usage mixte. population yi tey seen moomeel la doon parce que dafa nekk si seen domaine. donc ñoom ñooy xool ni ñu ko bëgg a ñoŋale ak nan la ñu ko mën a defee état daf leen war a accompagner ci loolu. xool nu mu rafetee ak nu mu war a mën a nekkee mu jàppale leen ci. parce que haute densité boo ko déggee mooy foo xam ne fii courant bu am doole moo fa jaar. parce que 30 000 watts moo fi jaar 30 000 watts boo xoolee 30 000 watts mooy par exemple bu njëkk ay postes courant ci kaw la doon jaar. mais dafay am benn isolement bu nga xam ne par exemple 25 mètres à gauche 25 mètres à droite. parce que déjà ne serait-ce que pour la sécurité des populations. mun ñu dëkk ak courant. loolu moo waral par exemple tey bu ñëwee fii dañ ko suul parce que léegi réseau boobu dañ koy suul. dañ koy suul waaw. jaarale ko ci suuf léegi bu ñu ko jaaralee ci suuf mooy dafay am bande de protection 15 mètres sur 15 mètres. loolu moo tax habitation mun fi nekk. parce que même ñi fiy dëkk sax su boobaa seen sécurité wóolu parce que affaire courant la. mun na xëy rek am explosion wala dara te su boobaa lépp lu nekk ci rayon boobu tu es en danger de mort. donc loolu moo tax moo indi la séparation là de ces bandes là. donc loolu mooy historique bi. nga xam ne par exemple tey jii moo tax bi ñëwee fii ñu taxaw ñu ne nañ ko ñoŋal. parce que aussi dëkk lay am poumon. pour ñuy noyyee. poumon boobu nag mooy lii ngay gis ni tey. pour le moment bi yem foofu en attendant. donc dégg ngeen ko wax na li nga xamante ne mooy di historique dëkk bi li waral maanaam li waral dëkk bi taxawaaye dëkk ba mu taxawee léegi li ci aju yëpp maanaam jëm ci wàllu kër yeeg ci tali yeeg ci installation courant beeg ndox mi lépp maanaam tey suñu papa ji leeral na ko. mais dañuy jàll ci beneen pàcc rek jox Macodou Fall bu ko defee mu ñu laaj ko rek en tant que ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yan taxawaay ak seen i travaux ci jëm ci wàllu espace public yeeg école yeeg yooyu fan lañ ci toll bu ko defee ñu mën a dugg ci yeneen pàcc yi mu leeral ko ci Macodou. waaw jërëjëf
Babacar donc vraiment di rafetlu li nga xam ni grand président Lamine Dia jot na ko wax ci li nga xam ni mooy historique gu Cité Apix xëy na nag dama ci dolli tuuti rek parce que c'est important en fait ñu xam benn affaire muy ginnaaw tey jii projet la nga xam ni d'envergure état yi lu mel ni autoroute à péage ba muy jàll dafa amoon benn étude bi gars yi defoon ba nga xam ni ces personnes là ñu nekkoon ci tracé bi yëpp dañ leen waroon yëkkati am fu ñu leen yóbbu ñu recaser leen donc loolu avant que ñu koy def dafa am la nga xam ni dañ koy tëgg muy un plan d'action et de réinstallation plan d'action et de réinstallation bi nag dafa supposé di avant que nit ñi di jug dinañ waxtaan ak population yi wax leen naka nañuy jugee bu ñu jugee li ñu leen di fay ak seen futur site bi ñu leen di recaser nu muy demee ak nu muy mel ak naka nañ fay dëkkee te loolu yëpp yàlla dafa def ni APIX ak ñi nga xam ne ay organes yi nga xam ne dañu intervenir ci réinstallation bi ak population bi dañ ko waxtaan ba juboo ko ñu bind ko ci këyit boobu ñu ko bindee moo tudd par un plan d'action et de réinstallation loolu moom mooy kaamilu cité bi loolu nag bañ ko defee tamit ñu indi fii nit ñi vraiment gars yi duñ la bàyyi noonu parce que dañuy def lu ñuy tuddee le suivi de la réinstallation comme ñi nga xam ne dañ leen dépassé woon par l'autoroute à péage boo xoolee àgguñu woon 1000 sax personnes donc te site bi y a 2039 maisons à usage d'habitation dem nañ jël ci ay cas social yi nga xam ni dugal nañ leen ci biir dem nañ jël piste 1 ñëw jot mais Pikine irrégulier sud dugal nañ ci biir ak piste 2 tamit ñu dugal leen ci biir ba tey lu ñuy wax ak yow nii ñu ngi déplacer ay nit ginnaaw raay di leen installer ci cité bi donc pour vous dire que ñi ñuy réinstaller fii sax yeexlaguñ ko donc nag ginnaaw bañ leen réinstaller ba pare comme la Banque mondiale dafa am benn manuel opérationnel bu ñu tuddee OP 4.12 OP 4.12 yooyu ci la état bi sukkandiku pour def part bi. te loolu yëpp dañuy leeral parce que nee nañ mag du tuxu en Afrique. te tuxu bi pour mu bañ a dem am ay dégâts il faut que ñu planifier que. pour la planification nag dafa laaj un suivi. suivi ba nga xam ni jigéen ñi góor ñi mag ñi ndaw ñi ñëpp bu ñu leen tuxalee. fi ñu nekk tamit dañ fa gën a war a gis seen bopp maanaam war ñu dellu ginnaaw war ñu ndóol moo tax it suivi boobu am na waaw suivi boobu amul nu mu war a amee mais si suñu waxtaan avant que ñoom ñu leen di déplacer di leen indi fii waxoon nañ leen ni dinañ leen defar suivi bi lii loolu yëpp ba nga xam ne buñ fi ñëwee dinañ fi fekk ay marché dinañ fi fekk ay école bu ñu defee fee benn école fii dañ fi def 5 écoles wala 4 écoles bu ñu defee marché dañ def marché bu gën fi ñu nekkoon noonu nañ koy jàppee terrain football équipement yëpp am ci donc ba ni ñuy defee les espaces yi en question yi nga xam ne tey jii moo waral contentieux bi mooy les espaces mixtes à haute densité yi nga xam ne tey jii moo waral tey jii coow li mais loolu yëpp PAP yi am nañ information yooyu te gouverneur mooy joxe di ko dénk préfet muy président de la commission de conciliation et d'évaluation des impenses aussi mooy préfet bi nag bu lay jox acte bi mu lay jox ci kayit bi mooy suñu kayitu kër mooy depuis ñu déplacé ba léegi ay acte de conciliation et de non recours nañ am te acte de conciliation et de non recours yooyu gouverneur temps yee passé defoon na benn cérémonie de distribution des premiers droits de superficie donc cérémonie boobu defe naa ni yàggul ba mu ko defee ci Radisson ñun ñëpp demoon nañ fa donc ñun tamit bañ fi ñëwee tamit ñu réinstallé ñu indi fii PAP yi ñoom tamit tooguñu dañoo suivre xam ni affaire bi du état moo la koy defaral du mairie yi ñoo la koy defaral mais population bi di jël seen dërëm ak seen ñaar dërëm di jéem a bale pour tali yi set parce que dëkk bi boo xoolee mooy dëkk bu ñu gën a assainir bu ñu gën a defar ci Afrique de l'Ouest boo xoolee muy Cité Apix mais ñi nga xam ne ñoo fi dëkk ñoo ko mën a entretenir donc ñoom nag ñu formé wu en comité inter îlot de la Cité Apix maanaam chaque 4 îlots la chaque îlot day am chef de quartier am comité de quartier bu nekk ci îlot bi et puis comité de quartier yooyu yëpp ñoom ñoo formé wu
nekk comité interurbain de la cité APEX. ñoom un président nommé Lamine Dia. donc man vice président la ci îlot bi 1 bi. ak ñeneen vice président 3 yeneen îlot yi. donc ñuy dem nag am une organisation ba nga xam ni interne di cotiser suñu bopp di defar ay reboisement di teg suñuy banc ci placement yi parce que espace yi en question aussi dafa amoon ay garab au début ba ñuy taxawal dëkk bi mais garab yooyu dafa dem amuloon suivi bu taxawoon ñuy wax ba garab yi dee moo tax ñuy jëlaat garab yi tegaat ko di def le suivi di reboiser di embellir suñu cité donc ci foofu daal nañ ci toll waaw ci dëkk bi muy doon li nga xam ne tey ji historique la nga xam ne on tenait à préciser ça waaw depuis ba SICA bi taxawee lan ak lan ngeen jot a réaliser ci fi nga xam ne mooy dëkk bi ci wàllu environnement ak ci yeneen ak yeneen. waaw bëri na parce que fu mu nekk nii mën naa ne réaliser nañ woon 165 bancs publics ya nga xam ni à raison de 40 000 francs le banc. banc bu nekk 40 000 francs 40 000 francs lay kii yooyu. 300 arbres daal di implanté nañ ko ci dëkk bi. ak ay gabion li ko war a def yëpp. ba pare wut ay points d'eau yi nga xam ni. dañuy arroser pour affaire yi sax. fépp luy espace public yi nga xam ne war nañ ko aménager pour mu rafet pour embellir ko dañ koy def. on continue tamit di bale suñuy tali di defar lépp. pour précision UCG sax duggagu fi les programmes yi ñu am des fois sax dañ leen di invité. pour ñuy ñëw ci dëkk bi di fi dugg. mais sinon à défaut loolu tamit dañuy lancer un appel aux autorités étatiques. à ce que vraiment ñu wutal ñu ay éléments UCG parce que dëkk la ba nga xam ne lépp tali la. te suuf si daf ñuy sonal des fois. bu nawet jotee bu fekkee ni tey ji égout yi dafa bouché. loolu day répercuter ci kër gi. te loolu c'est pas bon. donc ñuy lancer un appel aussi. ñu jox ñu ay éléments UCG pour ñu mën a vraiment di bale kër gi ñun ñu ngi koy def en tant que population. mais ñoom bu ñu ko defalee da doon gën a yomb. waaw. ayca ñu continuer. waaw ñu continuer ñu bu ko defee ñuy jox suñu Papa Lamine Dia président bi ñu laaj ko directement parce que dafa mel ne am na lu xew si dëkk bi fan yii depuis ay weer bokk ci ay ginnaaw ngeen jotoon convocation tribunal bu Dakar la 4 mai. léegi. dafa mel ni kon Sénégal léegi dafa mel ni daal ñu baax ñi daal baax si Sénégal dafa mel ni léegi bon Sénégal la koo gën ndax léegi dañuy fekk nga moom say alal ñu ay bandi jóge ci àll ba ñëw ba koo jël ba pare di leen porter plainte tribunal la 4 mai ba yan taxawaay ngeen ci am ak dëkk bi nan la ci nar a demee ba incha allah. waaw comme ni nga ko xamee rek ñun dañu nekk di aménager suñu espace. parce que bien avant ça parce que boo xoolee comme ni ko ma ko rappelé rek. fooram garab dañu fa def garab fooram baa ñu def fa baax. parce que boo xoolee amul bornage amul dara. parce que les espaces là c'est destiné à autre chose. ay nit ñëw nañ ne ñoom ñoo moom. boo leen laajee bornage kenn mënu la woon bornage. te man je crois que par exemple tey boo nee da nga am kër fenn. di nga mën a wax ne man fii sama kër fii la commencé fii la yem. mais fii man fu ma gis fii ñu def fi benn bornage. li fi amoon daal mooy gars yi ay garab lañ fi defoon ak ay banc te ñun loolu lañ fekkoon parce que aussi boo xam loolu lañ fi sàmm. à un certain moment comme nit ñi dëkkaguñu woon. boo xoolee nag yeeg béy yeeg yooyu ñoo lekk garab yi. ñun bi ñu ñëwaatee loolu lañ jël ñu implanté ko comme li waroon nekk li nga xam ne lu nekk fa mu war a nekk. ñu def ko fa mu war a def. donc ñu ñëw ne ñoom ñoo moom fii ñoo ne xanaa bala nga naan moom fii kay wane këyit ñu ne daal ñoom ay bàyyi lañ yore. c'est comme ça que la ñu xëy un jour ñu woo ñu jox ñu convocation au niveau du tribunal de Dakar. ay nit ñoo fi ñëw wala kenn nit moo ñëw ne moom bandi di dag ko di ko jaay wala. dañoo xëy gars yi doon ñu benn sommation gendarmerie woo ñu ne ñu da ngeen a fi am benn plainte. ñu ne plainte loolu la ñu ne ay nit daal ñoo ñëw foofu ne dañoo bëgg a tabax seen i terrain. ngeen aaye leen tabax dafa ay banc dafa ay garab. ñu demee sur quelle base la xanaa bala nga ban kër ak kan la. xanaa nit boo fekkee da nga koy yàqal sax di nga xam ne fii nga ko yàqal. c'est comme ça jël nañ nag suñuy déposition. mais ñun li leen wax daal mooy ñun gis ñu fa terrain gis ñu fa dara. yóbbu nañu nag gendarmerie. ñu audition nañu. man Makodou Mbaye Sall Sada. micro. waaw ñu doon ñu convocation. ñu xëy ñu jox ñu citation directe au niveau du tribunal. dem nañ tribunal nag ñu ngi déglu gars yi comme affaire baa ngi si yoon ñun ñu ngi topp yoon. le 4 mai. le 4 mai la ñu njëkkoon convoqué non le 4 la ñu njëkkoon convoqué le 4 mars. la ñu njëkkoon convoqué le 4 mars. waaw ñu dem. 2 mars waaw. ñu demee 2 mars ñu demandé renvoi. léegi ñu convoqué ñu le 4 mai. le 4 mai nag incha allah. comme dëkk bi yaakaar naa ne yoon moo fiy dox. te ñun boo xoolee par exemple projet bi dafa am ci ay autorités yu ñu ko teg. muy li nga xam ne mooy dox moo gouverneur moo nekk mooy gérer le groupe opérationnel. te ñooñu yaakaar ñoom li ñuy wax seen plainte. man li ma jot a dégg mooy que ñoom
dañ ne ñoom ay nit ñoo xam ne ñoo dëkk ci booru APIX bi. kon ñun ñoo dëkk ci booru APIX bi. ñoom ñoo dëkk ci biir APIX bi quoi. ñoom ñu leen plainte ñoom ñoo wax loolu. waaw nee nañ ay nit dëkk daal dëkk ci booru APIX bi daal. kon dëkk leen ci APIX ba léegi nii waaw ñun dëkkuñu APIX bi quoi pour ñoom donc loolu ay ree sax lay def nii. waaw parce que vraiment ñun ñu dëkk APIX ñu déplacé ñu nga xam ne peut être bu loolu ñun tey APIX du am projet bi du am. tey ñu considéré ñu comme ay doxandéem. ça veut dire que ñoom xëy na dañoo yaakaar ne ñoom moom dëkk bi. wala am na fu ñu ko teg quoi. donc ñu nag ñu ngi leen di déglu fu ma xam ne nekk benn fu ñu woo ñu dañ leen wuy dem en tant que citoyen li nga xam ne mooy suñu yàq ak suñu yelleef aussi dinañ ko revendiquer. moo war ko jot te je crois que dëkk bi aussi dëkk yoon la ñëpp xam nañ dëkk bi ni muy doxee kon daal foofu lañ leen di xaar ñu. depuis bañ leen convoqué dëkk ban taxawaay la ci am ak yenn wàccaay ngeen tam pour dem ci convocation. waaw dëkk bi moom keroog bi ñu njëkkee convoqué yaakaar naa ne bi ñu déplacé woo jógee APIX. dem tribunal ñëpp xam nañ ne APIX bi bougé na. parce que mën naa wax ne keroog salle bi ñu renvoyé audience bi. bi gars yi génnee salle ba daa vide. donc ça veut dire kon population bi mu ngi derrière. parce que population aussi dafa war nañ mën taxaw nañ ak li nga xam ne taxawaay bi yëpp lu ci war dañ ko def. ba xam ne seen àq ak seen moomeel li nga xam ne ñoo ko moom danañ ko revendiquer. te lu mu leen jaral dina ko jaral gars yi. parce que man détermination boobu laa gis APIX. kon daal boo xoolee daal mooy APIX daal taxaw nañ. def benn say mag góor jigéen mag ak ndaw ñëpp. def nañ benn bloc nekk ci diggante bi. parce que tey loolu lu ñu laal rek axu dëkk bi yëpp la ñu laal. moomeelu dëkk bi la ñu laal kon nag moomeelu dëkk bi boo ko laalee askan nga jàkkaarloo. te askan bi déterminé na détermination boo xam ne bii. man mosuma ko sentir. mais wane nañ ko ci seen démarche. ci seen taxawaay ci seen poche ci seen doole ak ci seen lépp. waaw kon nag loolu daal laa yëg ne man. sentir naa ko APIX te xam naa lii ñëw mooy gën a métti. mooy ëpp doole fuuf waaw. aja jox ma ko mu sànni see cadre ci même question bi la rek. waaw ci affaire bande yi nga xam ne tey jii ay nit dañoo jógee fële te ils ne sont pas éligibles ci projet réinstallation cité APIX ñëw génne fi ay bail alors que ñi nga xam ne dañ leen déplacé par le projet amaguñu bail amaguñu dara lu dul temps yi passé la leen di gouverneur doo leen woo ak cérémonie bu ñu defoon fële à Radisson mu distribuer les premiers actes maanaam des droits de superficie ci jour boobu ñi ngi fàttaliku directeur DSCOS mi ngi foofu Sabourou Ndiaye Mame Boye Diaw mi ngi fa woon muy doon DG impôt et domaine ak le gouverneur ak maire Tivaouane Peulh Papis Diop dafa ñëw en retard mais après ñëwoon na fekkee ka ñu distribuer ñi nga xam ne tey jii aux ayants droit seeni acte de seen premier acte muy tuddee droit de superficie donc ñu distribuer ko ñun dañuy laaj question nee leen naka nañ mën a defee loolu gouverneur def loolu muy autorité bi nga xam ne moom mooy réinstallé yi ñin fii ay nit génne ay acte 2020 en 2020 ñu génne ay acte yi nga xam ne ñu ngi ko tuddee bàyyi ñu ñëw fekk ay espace yu ñu tuddee espace mixte à haute densité ñu ne foofu seen moomeel la muy ci question la deuxièmement li xew encore dafa grave te loolu tamit dañ ciy interpeller le président de la République parce que mooy njiitu réew mi si l'administration des impôts et domaines dañuy dem di dresser ay actes di ko jox ay tiers ñuy ñëw di tànkal ay nit di leen agresser parce que dañoo lijjanti affaire bi d'une manière li nga xam ne nébuleuse ñu lijjanti acte yooyu loolu dañuy interpeller le président de la République pour mu wax ci question boobu parce que actualité bi boo xoolee Ngor mi ngi tàkk parce que lan moo fa xew dañ fa bëgg a installer brigade de gendarmerie te population bi nangu ko ci benn espace te lii dafa différent sax ak waa Ngor yi parce que waa Ngor brigade de gendarmerie dañ fa bëgg a installer mais on est dans une zone ba nga xam ni où 2039 maisons à usage d'habitation moo fa am ak un plan ba nga xam ni plan bi kenn mënatu ci revenir en arrière parce que dañ ko signé par les cadastres par les impôts et domaines yu normaliser que mu répondre aux normes internationales plan boobu tamit vraiment ci plan bi espace en question bi nga xam ne gars yi ci nañ ñu porter plainte mooy espace mixte à haute densité ñu waroon fi defar ay manège ay terrain football ay terrain pétanque ay espace pour suñu xale yi mën a épanouir ay jardin et ainsi de suite am na Liberté 6 ci 2 voies yi am na ñaari tali ci 2 voies yi mu am fii Guédiawaye ci 2 voies mu am Guédiawaye ci 2 voies yi ñun APIX suñuy 2 voies mu am ko
ay nit jógee fële wut ci ay kayit soi-disant nee na ñoo ko moom ba ñuy yóbbu tribunal loolu on ne va pas l'accepter. xaw ma ban juge moo koy juger. xaw ma yan avocat ñooy défendre loolu. parce que ñoom seen avocat un jour ñëw na nee ma porté nañ ñu plainte ci affaire APEX bi porté nañ plainte. ma ne maître avant nga ñuy porter plainte vraiment bëggoon naa nga def déplacement nga ñëw. nga xam les espaces en question yan espace la. Il s'est déplacé un samedi ñëw fii fekk 4 personnes su ñun. on a fait le tour de la cité. ñu wan ko espace yi en question. mu ne neexul ba neexul mais wax ngeen dëgg parce que ces espaces là defuñu ko pour tabax ci ay kër. seen avocat moo ko wax. maître Amadou Ali Kane. kooku Zale Ndom moo ko wax fii devant des témoins. kooku nag bu la tourné. bëgg ñu porter plainte ne daf ñuy indiwaat ci sur les mêmes espaces. ci même coow li loolu tamit ça pose problème parce que le jour là maa ngi fàttaliku nee na léegi ñun nan la ñuy def ba am ci biir ñu ngi ko nag pour am ci biir loolu c'est pas de notre ressort. du ñu ñooy joxe ci biir. gouverneur mooy kii préfet ñoom ñooy joxe ci biir waa APEX ñooy joxe ci biir. seen commission baa ngi fële ci maison terre bu mbaaw. ñooñu ñooy joxe kër yi fii ba léegi ñu ngi continuer di joxe kër yi donc. Pour ça, c'est pour cela ñuy interpeller aussi le directeur de l'APEX le nouveau directeur de l'APEX muy monsieur Baldé keroog avisé nañ ko ci question bi minimal lii c'est pas normal c'est ce qu'il a dit ne lii teguñu ko fenn c'est pas normal te foofu kenn war ko jox ñun defoon nañ fi une réunion ba nga xam ni ñu ngi ko defoon sous préfecture de Sangalkam sous préfet bi moo gouverneur moo ne woon ñu def réunion boobu devant le préfet de Sangalkam son adjoint Télémac moom moo jëloon PV réunion boobu amoon commandant brigade Tivaouane Peulh mu amoon les services des impôts et domaines ñu ñëwoon fa les services du cadastre ñëwoon fa ak 2 représentants de l'APEX ak le maire de Tivaouane Peulh ci réunion boobu évoqué nañ leen woon problème ji parce que temps yooyu ay nit dañ doon gaare oto fii dindi ay acte naan seen terrain la population bi nag faire face ak ñoom ba nga xam ne tey ji jotuñu fee def dara ba ñu ñëwee ci réunion boobu ñoom ñëpp wax nañ ci li ñu tënk ci réunion boobu mais fii kenn amu fi droit am bail kenn am fi droit encore am bail ñu gis ni des baux ont été signés par l'ex-gouverneur ak ku ñuy ne Ibrahima Bari bu nekk Rufisque mu signé bail bi ak quelques autorisations yi nga xam ne maire Tivaouane Peulh Papis Diop moom moo ko signé mu indi ko ñu indi ko fii Papis Diop tamit bañ ko laajee mi ne yooyu da ko rëcc am na 4 yu ñu signé te da ko rëcc ci waxam ñu loolu lañ mën a téye ci waxam comme da ko rëcc donc moom il faut que mu rectifier wu aussi ñëw ci position population yi fu ñu nekk parce que population yi li ñu bañ mooy ku construire seen espace te duñ ko nangu te duñ ko mës a nangu si des gens yi nga xam ni que ce soit des avocats que ce soit des magistrats que ce soit ñeneen ñi nga xam ne tey jii ñu ngi ci Sénégal fii nekk ci état bi te xamuñu lan mooy processus bi ils n'ont qu'à dem approché wu ci gouverneur yi wala ñu approché ci préfet Pikine wala préfet Rufisque wala ñu approché wu ci APEX ñoom dinañ leen wax lan mooy régime juridique bi nga xam ne tey jii moom moo nekk ci site de recasement Tivaouane Peulh Niaga loolu daal vraiment bëggoon nañ ci procès bi vraiment ñu def ay réquisitions envers ces autorités là beneen bi mooy on fait appel à une autorisation à une massification à une mobilisation mobilisation bi nag de tous les habitants de la cité et environ ak Tivaouane Peulh parce que affaire bi site bi fu mu nekk nii du waa cité APEX rek ko moom banlieue bi yëpp dañ koy moom day gis ay nit jugee Dakar ba fii di ñëw di foo ak seen doom yi ci tali yi ci espace yi ainsi de suite waa Tivaouane Peulh fii nii ñëw di espace di def lépp donc c'est des espaces appartenant à la communauté bi nag yamul rek ci cité APEX boo xoolee Sénégal espace yi amoon yëpp yàq nañ ko d'ailleurs sax président de la République doon na wax ci affaire boobu nañu bàyyi suuf jàmbur yi ñuy jël parce que soi-disant des promoteurs yu mën lijjanti di dugg impôt et domaine lijjanti ay baux di ñëw di jéem a nangu di indi ay contentieux loolu il faut que ça cesse voilà ñu def appel nag à une forte mobilisation des populations de la cité APEX le 4 ñëpp ñëw mobiliser wu ñu faire face à ces gens-là merci. waaw ba tey c'est le 4 mën nañ cee des sax mais le 4 mai incha allah bu neexee yàlla mooy kii bi convocation bi si ngeen war a wuyu tribunal ndax bu ngeen demoon tey tribunal jox ñee dëgg yan ban taxawaay ngeen la population war a am parce que jàpp nañ ni tey Ngor mu ngi tàkk ak yeneen ñu ngi jël seen i suuf te yëpp damay jàpp ne Sénégal dañ naan dëkk yoon la loolu laa jàpp loolu la ñuy wax
toujours dañu ko gëmloo ndax bu ngeen demoon tey ñu ne dëkk yoon bi tey moo jox ñee dëgg tam léeg yéen a ngi si dëgg ban yan taxawaay ngeen am si jàkkaarloo ñu xam ñoo bëgg a jël seen suuf. waaw c'est-à-dire li ngay wax noonu man dama ko yaakaarul parce que dañ ne Sénégal dëkk yoon la te fii dafa am régime spécial comme ni ko Mako di rappelé léegi régime spécial mooy fii site de recasement la site de recasement dafa am un type de population bu fa war a mën a ñëw mooy li wax fii PAR moo ñu régir. Plan d'action et de réinstallation. tey boo jëlee PAR bi par exemple à la page 110. page bi foofu dañ ne foofu population yi dëkk ñoom ñoo am droit déterminer leurs conditions de vie. ñoom ñoo yore par exemple li nga xam ne mooy réaménagement yi ñoom ñooy am defar. état mënul defar fii dara. sans le consentement des populations. c'est les populations eux-mêmes qui vont déterminer leurs conditions de vie et en fonction ni ñu ko bëggee. donc moi je crois que c'est clair parce que boo xoolee page yëpp dafa weex ñu bind ko bind mu ñuul. page boobu dafa ñuul kukk ñu bind ko bind mu weex. parce que loolu moo ñu régir te loolu moo ñu régir entre ñun parce que accord la partenaire état du Sénégal banque mondiale ak ñun les populations. parce que état du Sénégal ak banque mondiale amul lu ñu mës a def te dajale wuñu population yi toog waxtaan ak ñoom donc plan de conception yëpp dañ ko defandoo ensemble. ba xam ne ñun dañoo xool bu ñu lii lañ bëgg ñu ne non ñun lii lañ bëggee dañu xool ñun li nga xam ne waa lañ ci population bi ñu xool nan lañu ko harmoniser. ba loolu mën a nekk. gars yi nañu bàyyi tappale bi wax ji mooy tappale moo am tappale baaxul comprendre nga. yow munoo bokk fekk woo projet yow kenn mosul toj sa kër ba ñu projet di am amoo ko population ba ñuy def ay réunion di dajaloo. gars yi dem nañ fi ba Saly. dans tous les contrées du Sénégal pour discuter des projets. comprendre nga. ba ñu valider le plan là yow fekkee woo ko xamoo fu ñu ko tëggee nga xëy un jour am benn këyit et puis di gën a garaaw mooy il paraît ay notification lañu am. la notification sur quelle base yow dañ lay jox këyit ba pare ne la dama lijjanti këyit nga doog a dem dugal di lijjanti ay bail wala yooyu. parce que l' administration aussi maanaam y a des gens peu véreux loolu mooy yàq administration Sénégal. gars yi des fois dañuy jël seen position de privilège xam nga. waaw au lieu ñu dimbali si askan bi. ñoom ñu siy jéem a xool nan lañ ci wutee alal. c'est ça alors que ñoom dañoo war a ñëw pour servir la nation. ñu dem arrêté des fonctionnaires on a servi cette nation là. donc ñoom dañuy ñëw pour defar seen bopp alors que état bi da nga war a jël sa affaire teg ko fële. xool li nga xam ne par exemple mooy le bien-être des populations et de la nation. nga taxaw ci ba nga xam ne population yi dinañ gis seen bopp ci loolu. dañu bàyyi tappale bi. te lii je crois que tey en tant que président de la République. nous l'interpellons directement le président Macky Sall. parce qu'il connaît par exemple les réalités de Tivaouane Peulh. xam na fii du fi am problème suuf bi moom say moom il a dit. nee na bés bu Sénégal di tàkk ci suuf si la war a jugee. le cas de Cambérène est là le cas de Ouakam est là. xam nga cas bi yàgg na 4 ans mu ngi nii on est sur le terrain là ak gars yi di mbëkkalte. xam nga amul kenn ku la mën a wax ne la fii mooy sama terrain. ay papiers lañ leen jaay. nañ jël seen papiers yooyu ñoo xam ak papiers yi fan lañ jëm. mais c'est pas éligible fii au niveau de la cité APIX. ay kër jàmbur ñu dem ba ay impacté yoo xam ne par exemple dañoo waxaale yow sa biir kër toj ko. ay nit jógee fële génn ay kayit ci këru pap nga xam ne boo demee ci base de données APIX bi diw lañ fay fekk nga ñëw nga taxaw nga ne yaa moom kayit boobu kayit jàmbur boobu waaw dans quel Sénégal sommes-nous ñu jox la 6 mois location nga war a ñëw par taxaw sa kër gaa yi ci ay 7 ans mun ñu taxaw seen kër yi descos boo ne nit ñu ñëw def ay arrêt descos te bu ñu fàttee ne bi ñu demee Radisson ñu jox kayit yi le gouvernement a été très clair ce jour-là il avait instruit à l'autorité il y avait le colonel de la descos Sabouri il y avait la représentante de la Banque mondiale, Awali. Il y avait Mamboy Diaw qui était le directeur des impôts et domaines. Il y avait le maire Papis Diop. Mais voilà le premier acte qui m'a délivré. Acte de conciliation, après acte de conciliation de recours. C'est le premier acte qui m'a délivré. Le droit de superficie. Tout acte autre acte de pays n'est pas valable sur le site. Il faut protéger les impactés là. Il avait même instruit à Sabori de veiller à ça et à Mamboy Diaw. Pour les protéger ces impactés-là. Si aujourd'hui on est à la phase départ, nous sommes par exemple Taïbaï et tribunal. Alors que ça, c'est le gouverneur de Dakar. Et l'APIX qui devait régler ce problème-là. Il suffisait que nous gagnions un acte. Le papier là n'est pas valable là-bas. Pour que nous ne pas de faire. Je aussi l'a rappelé. Le maire, où il est avec nous, il est contre nous. Parce que nous avons droits de superficie, des autorisations de construction. On avait saisi officiellement le gouverneur de Dakar, qui avait instruit moi en une réunion au niveau de la sous-préfecture. Mon sous-préfet, le gars a tenu une réunion de clarification sur ça. C'est le moment où on a la réunion là.
y avait tous les services yoo xam ne par exemple ñoo nekk sur le domaine national. cadastre impôt domaine tout ça. mais ñoom ñëpp bi ñu leen laajee dañ ne ñoom joxewuñu benn acte. dañu xool à côté Dakar. maa léegi yéen Tëngéej nan ngeen mën a nekkee fii le site là vous revient de droit ngeen ñuy renvoyer vers Dakar. c'est parce que y a du nébuleux. te le nébuleux là ça ne passera pas. Pape Diop ne am na ñeent yu ma rëcc. parce que je connaissais pas l'objectif du site. xam nga donc il faut invalider il n'a qu'à invalider sa signature là. parce que mënoo fi tabax sans nga am autorisation de construire. et il n'a qu'à rejoindre le combat. parce que bu mu fàtte ni fi mu nekk c'est pour les populations de la cité Apix. fayul location fayul dara. le poste de santé la occupé. bi muy jël fii dafa bon. te je crois lors de ces réunions là waa Apix dañ ko rappeler. ne ko fi nga nekk noonu c'est pas une mairie. c'est un poste de santé il faut essayer de construire un poste une mairie. que nga jox ñu suñu poste de santé nga jox ko les populations. il avait dit que dina ko jéem a defar mais depuis loolu ça traîne. mënuñu nekk suñu biir ba pare xam na diñu dóor diñu ŋeeñ loolu duñ ko nangu. ou bien il est avec les populations ou bien il va déguerpir. te ñun ñu ngi koy xaar nag on n'est pas on l'écoute moom la ñu xaar nous sommes prêts pour le combat te xam na ne ñun waa APIX dañu mën a xeex. on ne reculera pas devant lui parce que on est prêts à se battre même contre l'État pour faire valoir nos droits. parce que c'est un droit citoyen. l'État c'est nous les populations. il faut nit ñi xam loolu. ay du waxee état kenn xeexul ak état mais chacun a le droit de faire valoir ses droits étatiques ñun dañuy fay ay impôts di fay suñu droit fay suñu lépp l'état a le droit de nous protéger nous sommes dans la citoyenneté nous avons rempli nos conditions yi nga xam ne moom le citoyen war a def envers cet état nous sommes plus redevables à l'état c'est l'état qui est redevable à nous il faut que loolu mu leer ay impacté nga déplacer leen jël seen bagage sànni ci ginnaaw ñu dem ay location am na ñoo xam dañu leen génne ba ay huissiers sax dañu leen doon génne il a fallu que les populations là solidarisé wu mujj sax jël ay instances de location. état seetaan leen. c'est pas normal alors que l'état doit être un état protecteur parce que loolu la ñu fi tegee fii fu la gars yi dénk ëllëg yàlla doon na ko laaj. seetaan bi bari na. ñu ngi seetaan paa bi nous sommes agressés de l'intérieur comme de l'extérieur ça c'est malhonnête. parce que quand le président prête serment. il le prête au nom du peuple et pour le peuple. donc c'est ça le problème nous avons été des férus de l'administration nous avons été formatés par l'administration. moi personnellement j'ai fait 40 ans dans l'administration et j'ai servi cette administration ñi fi nekk ñëpp y en a qui ont fait plus que ça. donc nous sommes dans la citoyenneté. l'état c'est l'état de nous protéger. nañu éviter que nit ñi dem par exemple ba yegg ci benn situation boo xam ne ñooy régler seen bopp en ce moment ça va créer l'anarchie alors que les socles là doivent être protégés. le garde des Sceaux c'est le président de la République. solennellement on l'appelle à ce que mu jël ce problème là à bras le corps et assister les populations waaw les populations sont déterminées te Sénégal nag ñoom bala ñoo wax rek ay bakkan wadd ba pare te ñaanuñu yàlla bakkan wadd fii Apix état bi lu mën a régler la parce que état du fay état ñu war ñu mën a fay ba pare di fayaat donc état benn yoon lañ koy fay état ñun fay wàccoon na ñoom moom li ñu war moom mooy ñu redevable maintenant nous sommes plus redevables à l'état moi je crois que c'est ça en grosso modo ce qui se passe. il y a 7 à 8 maisons yoo xam ne c'est des papes qui doivent construire leur maison te ba léegi mënuñu construire seen maison arrêt d'escorte moo fi nekk taxaw si kër kay paa bi yaa ngi nii ñu leen ab alors que gars yi ñoom ñu ngi seen i biir kër ils retardent la chance là day dem ba à la fin paa bi dañuy mujj démissionner wala ñu bàyyi wala ñu sonn te ça il faut éviter ça on souhaite que vraiment état bi taxaw Macky Sall moom dañ koy saisir solennellement tout son gouvernement voilà. kon gis dégg ngeen kàddu yi dama ci yokk tuuti parce que c'est important ñu xam nombre de gars yi nombre de maisons yi nga xam ne jël nañ ko ci espace yi parce que boo xoolee gars yi seen jël nañ ci 265 maisons ci bandi yi donc 265 ñu naan la jëndee nañ ko ay 15 millions 20 millions kooku c'est beaucoup d'argent il faut que c'est des milliards l'enjeu est de taille ñun nag bu ñu yaakaar ne dañuy ragal non ñun Caaroy nañ jóge jàmm gën nañ jóge ñun ginnaaw raay nañ jóge Mbedd Fass ñun Mbedd Fass Pikine ainsi de suite booy ñun ñooy wax ñun ñoo ci gën a sedd parce que nous sommes un collectif bien organisé nous sommes les responsables moo tax ñu jiital ñu nous parlons au nom de la population encore une fois comité inter-ILO dont le président c'est Lamine Dia mais cité bi yëpp benn kàddu lay wax ak benn wax lay wax
les gens de la cité APEX ne vont jamais accepter à des tierces personnes qui ne sont même pas éligibles ci projet bi ñu ñëw naan dañ ciy construire kër loolu moom quitte à ce que ñu bàyyi fi suñu bakkan mais on ne va pas l'accepter kooku il faut que ñu mu leer. Deuxièmement pour wan leen ni site de réinstallation dafa am norme ñu ne le suivi de la réinstallation il y a même pas 3 mois l'AFD est passé ici woowul état woowul maire woowul kenn population bi la wax directement dem ci foyer bi dem ci marché bi dem ci poste de santé bi mais lu ñu remarqué mooy population bi vraiment ñi ngi entretenir seen cité gis nañ ni poste de santé bi ñu defaraat ko dugal ci ay seen propre moyen marché bi ñu ngi koy defaraat foyer bi ñu ngi koy entretenir di ko defaraat AFD yëkkati 250 millions ci benn espace public pour ñu construire fi SEM te population bi la ko wax ak yëkkati 10 millions yóbbu ko ci poste de santé bi pour ñu jënd ay matériel yëkkati 2 millions yóbbu ko ci marché bi pour ñu taal seen lampe yëkkati 5 millions jox ko foyer bi pour ñu renforcer foyer bi ci matériel ci lépp donc loolu dafa tëj wax bi. dafa tëj wax bi sur le suivi de la réinstallation. pour vous dire que ñun li ñuy wax nii encore une fois waxuñu ñuy sàcc suñuy terre di sàcc de di indi ay kayit de ñun waxuñoo ak ñoom. ñun xam na ka dañuy wax les autorités étatiques. ils n'ont qu'à soutenir la population apexoise. en quoi faisant non seulement ñu wax réalité ak vérité bu am. ñu joxe le plan APEX bi nga xam ne ñoom ñoo ko yor. ñu wax encore que ces sites là ces espaces là c'est pas fait pour habiter. encore une fois ñu accompagner population bi ci li nga xam ne tey jii dañ koy construire di ko cotiser seen dërëm ak seen ñaar dërëm. ba vraiment ñu mën a defar ay terrain basket des terrains foot des espaces publics de ak lépp li nga xam ne tey jii état la waroon mu def ko mu accompagner si ñu defar ko pour suñu xale yi ñu mën leen encadrer pour suñu paa yi ñu mën leen encadrer pour suñu femmes yi ak suñu jeunes yëpp ñu mën leen encadrer loolu daal c'est un appel que je fais ci par rapport à ça et je tenais aussi à préciser ça merci beaucoup jërëjëf. léegi yow la ngay woote ban appel ngay def si population bi nga tàggatoo waale parce que xam naa ne émission bi. waaw le cadre moom du affaire APEX. le cadre bépp doomu sénégalais ba nga xam ni ñi ngi lay tooñ. bëgg nañ vraiment nga compatir ak waa population apexoise nga ñëw fekkee pour le cadre à plus forte raison ñi dëkk APEX moom kenn warul des ñëpp dañu war a mobiliser pour le cadre pour ñëw ci audience bi deuxièmement ñu woote aussi autorités yi le ministre de la justice à ce que mu woo le gouverneur woo le DG de l'APEX ñu expliquer leen exactement ce qui se passe dans cette cité pour suñu magistrats yi ak suñu avocats yi nga xam ne ñoo am parce que nous sommes dans un pays de droit yoon nag il faut que mu def liggéeyam mais yoon tamit dañ koy teg ci piste ba nga xam ni pour mu am lu ko leer parce que c'est des cas yi nga xam ni cité APEX dafa am particularité bokkul ak yeneen zones yi fii zone de recasement la lépp lañ ko planifié ay kayit boo mu fee dugg fii acte de conciliation moo fi am acte de conciliation et de non recours acte de conciliation boobu nag 5 ans yi ñu defoon interdiction de vente yi dépassé nañ ko yàgg na moo tax ku neex léegi day jaay pab yi mën na jaay mais quant à nag espace yi 2039 maisons moo fi war a am 2040 41 waru fee am loolu je tenais à préciser ça di woote appel nag à tous les habitants de Tivaouane Peulh le 4 ñu ñëw incha allah ci tribunal correctionnel salle 3 soutenir waa APEX les jeunes de l'APEX jigéen ñi mag ñi ndaw ñi paa yi ñëpp nañ ñëw la 4 merci beaucoup. jox ma som waaw mu tàggatoo waale. mu tàggatoo waale ak population APEX bi ak seetlu bon si la bëgg bi bon di lancer un appel. aux autorités policières et à l'État du Sénégal. parce que APEX bi ñu ko defi y avait les postes de santé et tout ça mais problème de la sécurité dafa war a am. te am nañ ci espace. ñoom dem nañ sa bal dili parce que ñu dem nañ fi ba le ministre la boole ñu ak le directeur général de la police nationale qui nous avait reçu vraiment dans de très bonnes conditions on avait discuté ba ñu envoyé fii le commissaire central de Rufisque ba mu ñëw ba xool espace bi l'espace est mis à la disposition de la police nationale fii le maire amul benn acte bu mu fiy jël école bi keroog bi gars yi ñëwee fii di ko tabax dañoo ñëw xool
seen plan lañu indaale. dañoo ñëw xool daan yaa fii l'école là fii lañ ko positionné. ils ont commencé les constructions. ils n'ont jamais demandé à avoir la signature du maire ou de quelque que ce soit. Donc je demande solennellement aux autorités policières de venir prendre leurs espaces. Et de procéder à la construction de commissariat. Parce que fii nous sommes dans une zone criminogène. Il y a Mbeubeuss, il y a les bandes de filao. Il y a Tivaouane, il y a environnement bi dafa xaw a criminogène. Donc nañ ñëw ñu tabax parce que les populations ont besoin de sécurité. À certaines heures même de la journée il peut même y avoir des agressions. Donc solennellement ñu leen lancer appel. Que ñu ñëw population yi bëgg nañu sécurité nañ ñëw ñu tabax espace bi l'espace est là. Ça a été acté au niveau du plan directeur bi nga xam ne moom la Banque mondiale ak État Sénégal defal. kon ñoom bu ñu xaar signature maire bu ñu ko xaaree dañuy tardé je l'ai dit ouvertement au commissaire. bi nga xam ne ñëw na fi nee naa ko maire bi il doit jamais prendre le responsable de faire une signature ici. ñëw leen ngeen jël seen site bi ngeen tabax ko. donc loolu laa amoon lu may lancé. je tenais vraiment à le dire parce que la sécurité nous tient vraiment à cœur te dañ cee soxla. dëkk bi. ayca kon yéen gisandoo woon na muy émission bi suñu biir. tey mu nekkaat suñu biir ba léegi si cité APEX waaw ñoo la ñuy jaaree rek di nuyu bu baax président bi di nuyu vice président bi di nuyu Mbaye Sall di nuyu Abdou Salam di nuyu ñëpp képp koo xam ne tey yaa ngi ci cité bi rek ñu ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax tey wax di lancer appel wax ni état bi na jël ay responsabilités am parce que li xew Ngor ñàkk jël sa responsabilité xew bokk na ci li xew Cambérène ñàkk jël sa responsabilité xew na ci dafa mel ni tey ñoo toog toll ci état boo xam ne moom day bàyyi ba affaire yi jàpp. ba tàkk ba jax ba ñu yàq ay alalu jàmbur mu jékki-jékki mu doon ñëw def li nga xamante ne mooy di atte te dañu ne artu moo gën atte ndax xale bu ñu xasee ba jug nañ ñii nag li ñu waxee dégg ngeen ko donc ñii nekkul ñii rek ñoo nekk cité APEX nee na ñoom ay responsable ñoom la ñu responsabilité ñi mën a wax mais boobu ba léegi xale yaa ngi bëgg a jug ñi leen di bloqué ci suuf naa leen def la naa ngi ñu waxtaan man gis naa ni donc ñu ngi dem ba ñu ngi war a jëm tribunal xamuñu la fay xew dafa nañ jot ni yàlla dañ fa may ndam mais buñ fa yàlla mayulul ndam it jàpp naa ni leneen mën naa am ci dëkk bi te bu boobaa mën naa jural yeneen gàllankoor Sénégal ndax Sénégal toll na foo xam ne dafa laaj ndimbal ndax appel yi fii am procès yi fii am li muy yàqal Sénégal dafa bari ci ay alal yàq ci ay biens jàmbur dafa bari loolu doomu aadama yi si loolu dafa bari ñi nga xam suñu homme de tenue yi siy blessé dafa bari si ñi nga xamante ne ñooy civil yi ñu dem ñu siy gaañu dañoo bari donc état bi dafa war jël responsabilité am ci li nga xam ne moo di cité bi neex naa defar ndax am na plan donc organiser nañ ko war nañ ko def nañ ko ni ñu ko war a defee donc nag am na ñu ñëw nag bëgg a jël seen i espace te xale yi neen duñ ko nangu donc état bi nag ñu ngi lay woo nga jël seen responsabilité balaa mu nekk dóom noonu la ñuy jaaree rek tëj jotaay bi di nuyu sama caméraman bi waaw man gisoo boobu gisee xool sama yére bu xonk bi xam ne ni ma xonkee nii ëpp na damaa xonk uuf micro bu xonk ci xeex bi laa bokk waaw ndax bu xeex bu jot fi ne li ngeen gis damay téye micro bu xeex bu jotee mën naa téye leneen lu dul micro ça dépend li may téye li ñu tribunal jox rek ça dépend si mën daal tactique bi daal après lay xew waaw ndax dañ ñoo wax ci ni classement waaw mais am na ñoo xam ne ñoo gën a weex Messi weex Cristiano Ronaldo ñu ngi fii ci terrain bi te dañoo fas yéene bëgg a xeex donc ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar yëpp di nuyu sama cameraman bi Capolirix ak Karim waaw di nuyu Wan Elix suñu réalisateur bi di nuyu le PDG Kona ñu koy gërëm bu baax a baax di koy ñaanal liggéey bi xam moom la sumb noonu moom baa moom yàlla sotti ko si jàmm mbay la si ngeen amoon ci waxukaay bi ñu lay jox dig daje ci yeneen i jotaay ci yeneen i anam ak yeneen façon ci émission bi nga xam ne mooy ci biir jërë ngeen jëf